asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziarat bu baax waa crypto monnaie yi wala waaw bu ñu nee crypto monnaie mu ëmb monnaie virtuelle yëpp yi nga xam ne moom la gars yi def voilà monnaie électronique yi waaw dañ ciy def alerte tuuti pour ñi nga ci xam da leen intéressé waaw ñu ciy bàyyi xel ci arnaque yi ci nekk parce que dafa nekk fu mu nekk nii maanaam genre voilà expansion quoi daa am boom léegi nag boom boobu nag monnaie virtuelle yi waaw li ci ëpp triant lay nekk que mu nekk réalité waaw ñi ci arnaque kenn xamul nuñ toll léegi nag kenn ku siy dugg ku nekk na nga fexe ba li nga siy dugg nga maîtriser ko te dafa naqaree maîtriser tamit parce que en réalité amul kenn ku lay jox explication boo xamante ni boo mën a comprendre la maanaam bu wér ci li nga xam mooy crypto monnaie parce que crypto monnaie ñi ko créé xam nga tam origine bi fi mu jógee mooy problème bi. ñi ko créé mooy maanaam pirate yi ñu dàqa def ay logiciel pirate wala ñu dàqa pirate ci internet ci monde bi ñoo créé maanaam crypto monnaie bitcoin yeeg coin et cetera mooy comme li fi Akon bëggoon cité bi bëggoon bi fi ne ay coin lañ fay def muy crypto monnaie boo xam ni bokk turam la koy tuddee coin. léegi nag ñooñu bi ñu créé li nga xamante ni moom mooy crypto monnaie yi parce que arnaque yi ñu doon def ci compte banque yi ak ci entreprise yi ak ci boutique en ligne yi et cetera ak borom alal yeeg yëpp ci internet xaalis boobu pour ñu ko doon jàllale sans mu am ay traçabilité ci lañ créé monnaie électronique boobu nag moom lañ doon jàllalee xaalis bi après ñu koy échanger nag xaalis réel loolu nag yàgg na ci internet yàgg bu njëkk ba valeur bi demewuloon noonu moo ko xaalis normal bay tolloon finalement muy dem ba yàgg muy grimper selon ñoo ñuy def business boobu ñoom ñoo koy yéegal di ko wàccee. léegi nag mu def nag ba nekk vogue bañ defe ne daal maanaam comme internet ak boom bi mu am xaalis boobu war na mën a ñëw nag léegi dal jël place am waaw ñu koy échangeante di si jënd di ko jaay effectivement am na site yu koy proposé jënd di jaay yëpp ñu siy def commerce waane ba léegi ma leen wax ak nii amagul sécurité loolu mooy défaut boo gisee institution yu mag yi gouvernement yi ak institution maanaam financières yi muy banques yi mag yi international ba léegi crypto monnaie kii lancé guñ ci ni mu waree. parce que crypto monnaie ba léegi kenn mënu ko contrôler problème bi la problème mu contrôle la am kenn mënu ko contrôler te ñi nga xam ne mooy hacker yu mag yooyu nga xam ne wala pirate yu mag yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ci créer ko ñooñu looloo taxoon ñu créer ko dafa nekk xaalis boo xamante ni gouvernement amu ci prise banque yi amuñu ci prise comprendre nga amuñu ci benn contrôle nit ñi koy manipuler ñoo koy contrôler seen biir te loolu nag risque bi ci nekk mooy yow xam-xam boobu bu dee xamoo ko dugg ci maanaam yow sa xaalis des ci moo gën a yomb nga gañe ci am nañu ci gagné ay millions am ñu ci gagné ay milliards ci crypto monnaie mais dafa nekk ñu nga xamante ne ñoom ñoo maîtriser loolu ñoo maîtriser algorithme yi maîtriser système bi ni muy fonctionner mais boo melee ni man rek ñun la crypto monnaie da ngay investir par exemple $1000 boo demee fii ak 1 an 2 ans mën nga gagné par exemple $50,000 xam nga loolu neex na ci dégg te nit ñi toujours boo leen bëggee nax da nga leen di wax résultat bi ñu war a am da nga leen di wax lu ndaw coono bu ndaw bi ñu war a def wax leen résultat bu mag bu ñu war a am comprendre nga noonu la ñuy naxee nit ñi. te nax boobu daa nekk nax boobu du xeewu mukk parce que nit dafa kibbind par nature nit yàllaa ko bindee mu bëgg alal ce qui fait que boo ko waxee loo xam da cee war am alal bu bari rek pour mu sóobu ci day yomb loolu moo tax ne ñi ciy nax di ci nax chaque jour dañu leen ciy nax te dañuy continuer di si nax ñeneen parce que nature doomu aadama la léegi nag ku nekk nag bàyyi ci xel bu baax crypto monnaie soo ci avant nga ci investir demal nga jàngi ko ba maîtriser ko soo ko ci investir sa xaalis loolu daal laay conseillé képp comme yaa ngi ci groupe bi nga bàyyi ci xel bu baax a baax parce que crypto monnaie nekk na loo xam ni maanaam lu yomb la pour sa xaalis ñu ratt ko si ba mu set wecc teew doo xam fu mu jaar te doo xam ki la ko def parce que monnaie la yuñ créé yoo xamante ni yow ki ko créé mën nga ko bañ a xam parce que day bëri intermédiaire yu ñuy ak information yu ñuy circuler ci ngay basé wu amoo benn nattuwaay boo ko mën a vérifier dëggantaan ba pare ñooñu xarañ goo xamante ni buñ la triandee tamit fi ñu jaar doo ko xam amoo xam-xamu xam fi ñu jaar parce que li ñu xam ci wàllum informatique moom si boppam lay xel munta nat waaw loolu moo tax parce que comme ni ma ko waxee ñi ko créé njublag moo tax ñu créé ko léegi nag dañoo dem ba bëgg koo dooleel moo tax crypto monnaie nekk xew waane fii ak nekkul lu ñu officialisé man personnellement dama ciy tey du ma ci sóobu du ma ci dugal sama dërëm waaw parce que xaalis boo xamante ni wala business boo xamante ni yow amul benn côté booy làmb boo ci mën a amee contrôle lépp da ngay investir toog di déglu waaw du business bu fiable du business boo xamante ni wóor na mën na nag moom avenir plus ñuy dem mën na am ñu ciy indi ay coppite di jënd ay coppite ba def ko loo xam day am garantie bu boobaa moo xaalis bi mën na yem investir mën na wóor mais pour l'instant loolu amagu ci nag sécurité bi ci war am
amagu ci ku ci mënta bañ a investir ci loo xamante ni buñ la ko arnaqué itam du la yàqal dara sa dund loolu daal mooy ne bëggoon nañ koo informer gars yi ñu bàyyi ci xel parce que man ñu bëri dañ ma siy laaj affaire crypto monnaie di ma si envoyé message PV di ma ko laaj kon xam naa ni ñu bëri intéressé na leen parce que vidéo yi ñuy gis si YouTube ay nit di ko def ci crypto monnaie di wane ni da nga ciy gañe nang na ci gañe nangam mais ñu bàyyi xel ni loolu ay vidéo kase la ay vidéo la pour am ay vues comprendre nga boo nekkee ci YouTube nekk ci di def kiy def crypto monnaie di ci mën a gagné ay millions de dollars dootul ñëw di def ay vidéo YouTube di wane dina gars yi millions de dollars yooyu mi ngi nii gagné naa ko comprendre nga majorité ñi siy def vidéo ci YouTube dërëm gagné wuñ ko ci crypto monnaie mais dañoo xam ni vidéo YouTube crypto monnaie day fay soo amee chaîne YouTube boo xam da ngay wax si crypto monnaie par exemple tey kese di traité crypto monnaie affaire Binance yi affaire et cetera chaîne yooyu maanaam li ñuy gagné ci monétisation moo bari ñu bëri nag boo gisee ñu ciy sonn noonu loolu la monétisation YouTube bi nekk ci ginnaaw chaîne crypto monnaie yi moo am doole parce que crypto monnaie dafa nekk boom ba pare crypto monnaie nekk ci domaine finance te chaîne YouTube yi yëngatu wàllum finance dañuy gagné xaalis bu bari comprendre nga ñu bëri nag ñu bàyyi xel loolu vidéo yi ñuy gis ci YouTube poudre aux yeux la li ci ëpp waaw nañ koy bàyyi xel baax xam ne du réalité boo mën a làmb daj ko quoi voilà loolu nag alerte la voilà loolu foofu lañ ci mën a yem ñun muy wax kenn ku nekk bala nga cee investir demal nga jàngi ko déjà jàngi ko ba mu leer am nga ci xam-xam soo ko deful bu ci dugal sa xaalis voilà. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.